président Moussa Gueye Ndiaye di suñu président d'honneur Assane barke Serigne Babacar Sy ak lay ñaanal nga am micro jama ñëw na Amadou Magara Assane Faye Diop ñëw na Amadou Magara Assane Faye Diop ñëw na Amadou Magara Assane Faye Bye.
ndax dama ni lu jub njaaga mooy njaag ku tàcc El Hadj Soumaré yàlla nga fekk déwén ku ma tàccul le maestro yàlla nga fekk déwén Aliou Sadja kii def maa defal classe kii def ma defal loo xamante ni barke Mouhamad moo ma gënoon ay milliards xam nga loolu lan la dafa toog ba ci yàgg mu woo ma téléphone ni ma jeune frère Mbaye jëlal loolu waaw ni ma jeune frère dama bëgg nga ñëw jouer Maka Maka. maa ngi en direct ci groupe yaa ngi en direct ah. ma ne ko mais grand fii Maka Maka. mu ne ma Ngor village hôtel le village ñoo dend xool naa la ba sa jikko doy ma. dëgg la. sa façon de faire intéressé ma. artistes yi bari nañ ci banlieue bi mais yow laa bëgg nga liggéeyal. ñu war liggéey ay projets yu bari maa moom parce que suma mag la maestro dans la musique sénégalaise amul kenn ku ñu représenté waat ci musique sénégalaise laa di El Hadj Soumaré xëy na ñu nekkul musicien ñoo xamul waa ji mais les grands musiciens fii ci Sénégal xam nañu kii il est parti partout dans le monde dem na fu ne dafa musique man bi may nekk musicien moom moo tax ma nekk musicien dafa daa ñëw Pikine fii wax mobile sawon booba suñu koñ ak mobile sawon ñaari koñ la grand bi su ko dee guitare man ne grand bi dafa jantal gox bokk na ñi tax ma bëgg musique kan ma bëgg ngeen tàccul ma El Hadj Soumaré encore une fois merci maestro merci ay ca Fatou jërëjëf yow da ngaa góor am kóolóor parce que li ngay wax yàgg na trop. walaay cuub walaay cuub ku la gisee da ngay day bëgg parce que kuy bëggal classe foo jëm gana nooy ngeen mi ci gurbe ngeen ci mi ci laaw la classe yow tu as représenté la classe de 2023 dignement honnêtement tu as représenté la classe 93 dignement et honnêtement bistroit yi ñëpp xam nañ leen ma defal waaye yow yaa ñëw représenté classe bi kan gànna dama ni bis bu ma xulóog yow su ma la tooñee soo ma tooñee man maa la tooñ li ma wax dégg ko ma ni bis bu ñu xulóog fekk yow yaa ma tooñ man maa la tooñ maanaam mënutoo ma def lu ma naqari yàlla yàlla sàmmal ndoy yàlla yàlla guddal sa fan yàlla may la wér kilifa nga tu es major avion président balaa président Diomaye Faye yéeg kii mooy njëkk a xool avion bi ndax baax na wala baaxul kii mooy gàmm kilifa la càcc la moom. On nous tue mais on nous mais on ne déshonoure pas. La histoire a fait la xamee la histoire a fait la xamee ayam.
ko lañ ko wayoon 90 def na 34 ans ay ca Fatou nee na kontaan na xolam set. parce que yow na la leer ni la ñun man mii nga xam ne jabaru musicien laa ñun ñëpp xam nañu dama daan am sax di dem ba ca di fanaan. looloo am. kon su ma toogee ba dematuma boîte. gànna moo ma génne. te doom bu respecté ndayam fonk ndayam tolloo moom su ma ne woon nan sóobu te géej gi sax day ma sëñ ko àndal moom. doom bi su ma ne woon nan sóobu léegi ma sëñ ko àndal moom ci parce que du samba àllaa lu muy def ko ci jàmbur yi bàyyi ay lu mu def rek ci ay ndayam la ko jëkkee ci baax gis nga lii mu def fii commencement la de ndax yow faaw ñu langal la yëmbal dan lay langal yëmbal ndaxte waa yëmbal ngeen xamuñoo ko génn di ñëw ko fii guddi na mën nañu ko waaye yow faaw ñu langal la yëmbal ba nga xam ne ñoom pareeku ñoo yow dangaa laal lu rëy pareeku ñoo ñu nag yow jusqu'à la mort yàlla na yow pareeku ñoo yow Fane Ndiaye est-ce que xam nga ni yow suñu musaana xiif musiciens yi xiif sa kër la ñuy añee sa borom kër dafa ñëw créer le pardon bu ko neexoon jël xaalisam lekk mais dafa ñëw créer le pardon ay yëmbal dama ne ko grand moom ma ne ko yow dafa am lu la yàlla defal tous les musiciens de la banlieue sa loxo lañ jaar amul benn musicien bu nekk ci banlieue booy wax Moussa Gueye Ndiaye te xamu ko kan nag ci wàllu yàlla sàmm la aja ci gànna nag dama ko way dama toog télévision RTS ah seetaan doogu waa RTS ne ma ki nga way ndax Gana Gueye footballeur la man leen du Gana Gueye footballeur bi je l'aime beaucoup mais kii c'est une grande dame qui habite à Yeumbeul. waaw di dimbali jéeg ca Yeumbeul. ma ne ko man leen li tax ma way ko wayu ma ko ndax xaalis na leer xam nga lu tax ma way Gana dama ko way ndax valeur ku ne xam na ni Gana géwël la ñu bokk askan wi su ma neexoon man dama way géwël géwël ñi laay way mais dama ni fu géwël defee teranga géwël war na faa defee teranga parce que li ngay wax géwël mu teral la soo ko waxee gawloo mu sagal la te ajab ci Gana ku xool fii tey xam ne toj na fi Cheikh Mourou Gueye sa maam Gueye Malick Songo yow dama way parce que amul kenn ku nekk Yeumbeul di wax ni Gana mos na ma lekk ak ñàndul dama takk ndey bi toog ndey ni ma xam nga sama jabar bii li tax ma nopp ko femme de famille am na jigéen ñoo xamante ni boo amee dépense dañuy lekk dépense bi duñ teg projet kii nag daa ñëw tegal ma projet ni ma asal waaw damaa yor magay mbeen waaw magay yor rakkam waaw bàyyi ko ca dëkk ba rakkam dawul daayul yow di sëy xam nga ni sëykat la ngay doon dafa ma tegal projet ak fa Ndiaye Thiour dafa ñëw sama kër ni ma kër gi ni mu mel nii robinet bi boobu robinet dañ ko coupé mu ji programme ñibbi si teg xaalis bi di compter mu siif 150 000 ci xaalis bi ma ko yow looy def nii dama robinet bi la ñuy jëli ñu dem jëli robinet bi mu dugal ma ci projet xar ak ginaar ma yar ay xar ak ginaar sama banque jël ñaari ginaar jaay géer daa ma jaay benn xar daal jàppal sama mosu jàmbur ma yaakaar ni fara yem mu ne ma nañ dem seeti Gana nga bokk ci mootaayu Gana waaye tàccu leen loolu waay man booba ay natt yi mosuma ci dugg Fane Ndiaye mosuma dugg ci natt ma ñëw di commencé natt ma ne ko Gana lu ñuy nattee mu ne ma chaque samedi junni ngay joxe maa la loolu chaque samedi junni ngay joxe xam nga diggante samedi ak morom ma dafa gaaw mais Gana xam na ni borom jom la mosuma ko yorul dërëm chaque samedi yooyu dafa koy wéef 5000 ne ko teel ma ñëw dans les événements mais mu goree nag bu teggi jotee bu ma asat dama lay teggil si nga bu ma defee son bi moo ma teggil ma dem studio dugg studio def son bi way ko mais merci Gana merci ku ne xam na ne fii daa sori fii ak yéen ay kilomètres la merci ñi ngeen àndal ñoom aliment ñëpp yàlla sàmm leen merci ak dëkk Fane Ndiaye Thiour